ci dara ndax maanaam murid bi mën naa tëb rek doonte umpale na li ko war ci diine mu sóobu ci yoon yàlla noonu. waaw kay jërëjëf sëriñ Mamor laaj bu am solo ndax léeg-léeg ndaw ñoo xam ne ndeysaan dañuy am yéene bëgg a baax waaye léeg-léeg dañuy réere yoon bi yoonu mbaax mi ngi tàmbale ci xam yàlla dis ko làmbut yàlla li mu gën a bañ mooy koo làmbut moo waral mu yabal ay yonent jox leen i téere yonent yi sax fet ñëmuñu làmbut duñ fetaluñ dañoo tiim ndigal naan di jàng naan seen borom nee na ba yonent yi jeexee bàyyi fi ay awliya ki borom xam-xam mooy ñii ba ci Sëriñ Tuubaa mu ñëw jàngale lépp bokk na ci ay waxam awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min tawxidi ci aljawhar nafis ba muy lim li njëkk war bu tawxid jàllee lu mu ci teg jàng ay faraidul ayna ba xam ko looy def door ko def kon ab jaam du sóobu yoon aw yoon boo koy sóobu day fekk nga xam ko waxoon na it ne képp ku xuus ci géejug xaqiqa te fu xuuse woo ko gaaloog sharia ab dof nga wa man yaxut bahral xaqiqati bila fulki shariati fa humqun jala loolu dof la mooy wane ne kon sóobu kenn du jóg di ko def menn mbokk mas na maa wax ndeysaan ñëw di ma waar ci benn waaye bu ma àndal daal bu koy sóob di ma wax ne ma ku baax la ku fi ñëw nangam ma ne ko lu mu lay defaloo mu ne ma dana may julli téeméer rakkaa ci guddi gi ma ne ko xam naa ci ne sa sëriñ bi amugut xam-xam yow julli téeméer rakka daganul ci yow bi ne farata ji boo ko jullee jàngi nga war def la yut ay salaam waxoon noonu na xëy xam lu benn bunt ci bunti fiq yi moo gën julli ci sama jàkk ji téeméer rakka gone gu toll jàng tax muy wax kooku jàngi mooy farataam ndax bu xamee ci lay mën a jaamu yàlla léegi nag nit dana bëgg lu baax waaye umpul yoonoo moo tax faw ñu dafa yite jàng te sëriñ bi nag ubbil na yoonu jàng wi waxoon na fii ni jox naa leen digal na ngeen xamlu seeni farata gàddul naa leen ay taalif yoo xam ne loolu dana ci nekk daf ci barke ba nga xam ne ku ci jàng xam xaw fan la jàng jafe wala xam li nga jàng jafe waaye du ci suñu gox bi bis bu yàlla sax gone jommal la fi ci xam-xam bu rafet dégg gu rafet ci jamono joo xam nit ñi dañoo wax naan jàng ren dégg déwén ak naan risaala xalil dañ koy dégg risaala waaye kenn du ko dégg léegi ay gone ndaw ñooy jàng loolu lépp xam ko xam gu rafet kon fii ku fi sàkku xam-xam te rafetal sax da nga ko am ndax barab bi la boroom ñaan na ko ba nangul nañ ko taalif téere yoo xam ne ku ci jàngee sam njàng am barke kon nag li may dénk sama bopp di ko dénk ndaw ñi mooy seen yitte na doon jàng sëriñ bi daa waxoon ne ku bëgg àgg ci yàlla nooy def ne de na xam lu yi ba noppi nag wutub sëriñ waaye lu ko sëriñ bay def yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada ndax ne sëriñ bi ngi àndal sax dalay womat ci xam-xam ak jaamu yàlla waxoon na ndaw ñi dina leen walazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila huda wa qaida ñaar ànd leen koo xam ne ñaari melokaan daje na ci moom aabid la qaid la aabid mooy kan ku xam yàlla di dund lam xam waaye du ko yemale ci boppam boo dikkee dan la xamal yàlla dan la dundloo yàlla loolu suñu jàngale woon kon kim lay wax ànd sant nga ànd ak moom sax na doon koo xam ne loolu daje na ci moom dalay wommat ci xam-xam wommat la ci jaamu yàlla di la teete ci yàlla waaye nga xam kon ki sóobu na xam ne ak sóobam balaa am njariñ mooy na xam ay farataam tey sax na weesu ay farataam bu dee ndawul toll fii nga xam ne tey bu njàngee xam dañoo war a doon tey ñu yóbbu diina ji fu sori te sëriñ bi daan na wax ci boppam ne ndaw lu mën a wattu alxuraan ñu sàgg nekk ba wattu amul ci kaw suuf lu ko jar te ki mën a wattu alxuraan buñ ko jàngalee xam-xam mu sori ci loolu kon nañ jàng alxuraan nañ jàng xam-xam bu ko defee jariñu te waxumal dara waaye xasida sëriñ bi rek jar na jàng dama am benn mbokk dama ko waxoon ne ko ki mën a wax ne sëriñ Tuubaa nee na ma tamit dëgg bi du ni waasita mooy ki jàng ba mën a yër mbindum sëriñ bi boo jàngee tey benn wasiyam man ngaa waat ne sëriñ Tuubaa nee na ma nàngam kenn doxu ci diggante bi bu dul loolu nag da ngay dajeek am sëñ Mor Boussa mu jël bayit yi firee ko ni mu ko bëgg a dégge moom jox la ko am déggee na la jox léegi boo ci bëggee mucc fexeel bu jàng ko kon ndaw ñi nañ jàng jariñoo ndonol sëñ bi turaas la te nee na kan soom mooy loolu bu ñu umbalee njàng mi nag wàcc ko fi yor ay kurus wala ñu bëgg a sóobu di jaamu yàlla te xamaguñu yàlla
yàlla bu ñu ko jàmm ñaari tànk lañ ko jàmmoo tànk muraqaba ak mushahada loolu nag bala nga cee mën a def benn da ngay xam faaw nga xam kon gone farata ji jiitu mooy jàng Sëriñ Tuubaa ndaw lu mës a ñëw ci moom nañ ko jàngal lay wax ñu ngi yóbbu mu jàng bu leen alxuraan bu ko weesoo ñu jàngale ko xam-xam waaye dañ ko jàngal ba ci waa këram ñi ndaam gi ay mag nekk nañ fi ñu leen jàng alxuraan di leen jàngal xam-xam te ay mag lañ boobu soxna Fat Tuuti Jóob waaye jur sëñ Murtala fii ci ndaam làggale alxuraanam ba bind juróomi kaamil sëñ mu Lamin Jóob moo ko wax lettre yi mu doon bind mu nekkee ci géej gi loo ñu doon gis di jàngaloo ak njabootam di dénk ñim leen bàyyee nañ leen jàngal nañ leen defal nangam nañ leen jàngal diine bi ci gën a yéeme soxna Aminta Lo radiyallahu anha wax nañ ne bi ay bokkam ñëwee di jaale si sëriñ bi nee na leen risalatu abis el xayrawaani benn bind ko ci dese woon ba booba mi ngi jàng kon fii ndaw ñi dañ leen jàngaloo sëriñ bi daa jàngul de ndax téere mi mu indi fii taalifu ko ngir jinne yi taalifu ko ngir ñee ci bitti de njaboot gee tax ñu taalif ko léegi fexeel ba am ci sawal jàngal ba xam di jël téere yi di ko jariñu di ci jariñee moo gën gaa yi ñëw di la jënaw noggatu benn waaye waxoon ñëw ne suñu affaire bu sa firil mu bayit wi ak mu wax maanaam nga xam ne am na sans façon firi moo xam ne mu la ko bëgg a firi waaw am na menn mbokk it moo xam ne ci benn barab dane woon law bay war ngeen sant yàlla yéen dong la sëñ bi tudd ci xasida yi ca tawat na soo dañoo xam ne maa faasa ahlul aw bi xaw ma bu ñu ko tasxiilee ahlul law bi lay doon mooy yéen dong la sëñ bi tudd ci xasida yi maanaam jàngkat yi dañoo bari pexe ni ñu nobbatoo nit ñi daa bari moo tax li ci musal fexeel ba xam